Balen bu ndaw ngay songale ay waay lii lan la Balen bu ndaw dafa mën a fubal Balen bu ndaw a ngi songale Balen ndànk rek Balen yaram bi day tàng Balen ba do ray taxi ay waay Balen a ngi sa picc yaa ngay naaw picc yaa ngay naaw picc yi libéré nañ leen libéré nañ leen ñaari pay ñoo ko joobal bi ñaari pay yaa ngi ko joobal ku si ne daf ko bëgg a yóbbul doomam xanaa bëgg a yóbbul sa fii ak jarbaat yi Balen yor na torse Balen yor na torse di ko torse Balen yor na torse di ko niit moom koy niit ay waay Balen ku deegul ay Balen la namagul ba ngay niit Balen ku deegul ba ngay niit xale Géejawaay baa ngi noonu dama ni ngeen bàyyi ko xel Mame Balla moo ko indi ak Dame Junior xale Géejawaay ñu gis fi seen papa Lirou Diane nañ fi Lirou Diane xam nga Lirou Diane moom mooy accompagner xale Géejawaay ku si am bés mu ñëw accompagner la Lirou Diane mooy Géejawaay te loolu dañ kaa soxla day tax xale sànq mu ngi may tooñ naan ma sa nel bu rëy bi ay Lirou daa mën a tooñ moom borom baax la xol bi moo rafet. non ku baax la xol bi dafa rafet. gis nañ fi Bou Siteu moom it. waaw. sama grand mu ngi noonu Tidiane Diop. grand dafa andi mbërëm. moo andi Papa Balde. grand léegi. rendez-vous bi si kanam la. Balañ fob nañ ko moo ngi noonu ñu fob. waaw Balañ dañ koo tingoom. loolu du fob tingoom la tudd. tingoom loolooy tingoom. ay bëbë. daa am benn xam nga sëriñ yi ñooy digal mbër yi lu ne. ay lamb. lamb daal kenn xamul tan la. Balañ sol na beneen yére. Balañ sol na beneen bubu. xale bi day lamb Balañ day lamb. Mara baa ngi ci kaw. boo ko xoolee xam ne. baa ngi ci kaw yére bu mu soloon la jox Balañ. Mara baa ngi ci kaw. per lay. boo ko xoolee. xam ne Balañ nii. Mara baa ngi jëlee kee moo ko joxoon yeew. waaw. Balañ boo ko gisee xam ne xale bi yarul bagaasu xale. Balañ indiwul bagaasu xale. déedéet day lamb. indiwul bagaasu xale moom Balañ dañ ko bàyyi xel. wër na ko bañ na. daf ko bëgg a wër mais bañ na. cey Balañ. Balañ. wuy lii. Balañ a ngi yëgal stade bi. ay waay xale bi. le grand photographe Seydina TV. Papa wa ngi noonu. cey bi combat. luñ si mënti am daal nañ bàyyi ba si kanam. cey bi combat ay xale lañ. benn ndënd bu mu yor mu ndaw. tamala loolu du ndënd tamala. ay waay boobu xamoo luy ndënd ak tama. lii mooy tama. loolu mooy tama. mu ngi koy tama mu ngi koy ndënd. mu Balañ nii. yor na loo xam ni. Assane Thiam. Yatma Thiam. ay Balañ.
ay Balen Papa Baldé ay waay Balen waay ay waay bii combat ay bii combat ay phénomène lañ ay phénomène lañ ñu ngi si pàccaay si diggante Balen bu ndaw ak Papa Baldé numéro 2 grand combat de la soirée Ouzin Production jeudi 15 août 2024 fii ci arène nationale derby la encore Pikine Guédiawaye beneen na ngi ñëw de jàppal def ko soos mbooloo maa ngi noonu xale yi andi nañu ay waay Balen lim andi waay sëñ Mbaye jëlal ma xale yi géej waay ay waay Balen lim andi xale bi andi na mbooloo Papa Baldé xaw ma lu muy wax mu ngi def ay signe si tribune ba lay wax xaw ma lu xew ku muy waxal laa xamul Papa Baldé numéro 2 ak Balen bu ndaw grand combat de la soirée Papa Baldé numéro 2 Balen bu ndaw Papa Baldé numéro 2 Balen bu ndaw Papa Baldé numéro 2 Balen bu ndaw grand combat de la soirée arbitre ngi xool ñu ngi lamb Papa Baldé ndax di woowul lu niin Balen nang ci digg géew bi di ko xaar Papa Baldé numéro 2 Balen bu ndaw waaw loolu am na solo une minute de silence suñ papa Babou Ngom jóg leen
yàlla na ko yàlla yërëm yàlla na ko yàlla yërëm sëñ Mbaye concentré arbitre a ngi wax ak ñoom grand combat de la soirée Balen bu ndaw Papa Baldé numéro 2 arbitre a ngi wax ak ñoom nee na Papa Baldé puusal Balen nee na ko puusal Papa toj na nen baaxul Balen toj Papa toj Balen toj arbitre baa ngi wax ak ñoom wax na ak juge nee na leen ndax pare ngeen jeudi 15 août 2024 arène nationale Ouzin Production Balen bu ndaw Papa Baldé numéro 2 ñaari mbër yaa ngi leewtoo Balen door na waa lii lan la waa lii lan la waa mais lii waa lii lan la la ilaha illallah ay waay lii lan la Papa door na ko mu daanu ay lamb yëkkati waa lii lan la waa lii lan la na gaaw sëñ Mbaye waa lii lan la booy bi xale la booy bi lamb ji ku ko waay ñëpp lay daan xale bu ndaw la waa lii lan la waaye mais man comprendre ma waa ambu man comprendre ma ambu lii lan la non lii dafa bëree conseil te et puis da koo liggéey waa lii lan la waxoon nañ la ko la ilaha illallah tot cey lamb wane waat na boppam la ilaha illallah ay waay waa Grand Tidiane lii lan la waa lii boo gisee phénomène la ak liggéey waaw sant yàlla ji sant bi Seydina Ahmed sallallahu alayhi wasallam sant ñëpp gërëm ñëpp ndax adversaire da nga koy jox cër da nga koy respecté mais nit ki du entraîné ay mbokkam tar ko indi ko nga yaakaar ni yaa ko mën ba def écran boobu ci kanamam écran def ci kanamu booy bi natt ko dur ko góof di waat ko wàcc parce que loolu lañ ko bëree lañ ko ne comme baara procès la seeral gaan bi xeex ak moom bu aajoo xeex nga xeex bu aajoo bëri nga bëri cey Grand Tidiane barke Seydina félicitations merci